seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si mam nii ngir mbooloo mi bu ñëwee am ci yaakaar ngir mën a gunge soxna si ci li ko Serigne Touba defal loolu nag ñu ngi ci jiital Serigne Fallou Diène mi nga xamante ni moom laa ci ànd nag moom nga xam ni moom xam na njëlbéen gi xam mujj gi di leen xamal itam sant nañ kilifa yi fi teew rawatina Cheikh Mouhamadoul Bachir mi xalifab Serigne Naar Diène ak Serigne Youssou Diène Serigne Cheikh Diène xalifab Serigne Youssou Diène ba ci Serigne Bachirou mi nga xamante ni maamam moo fi daan ñëw di toppatoo barab bi ba mu yegg ci yegguwaay bii mu ko dafa daal di mel ni kon ñun dañoo ñëwoon rek ngir yeesalaat yéene soxna sa waaye moom mi nga xamante ni moom la ko Serigne Issa dénkan moom la ñun nag Serigne Abdou Latif Diène moom moo nu ko dénk kon dafay mel ni ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg ndax Serigne Issa ba mu koy dénk soxna si booba bëggan soxna si bañ a amuk tumuraanke taxan Serigne Abdou Latif it bi ma koy dénk dafa mel ni dafa bëggan soxna si bañ a amuk tumuraanke alhamdulilahi rabbil alamin bi mu nu yabaleet suñ borom may nañ roof nañ kartan tul woon ndigal duñ mën a dox kon ndigal loolee ba léegi mooy wéy léegi nag jóge na ci moom ndax ñun kër gi buñ ko doon rëdd sëñ Issa Diène tax ñu koy rëdd ak soxna si kon bu yàlla dogalee moom mu fàddu léegi ki fi nekk rek moom moo fi nekk tolloo nag kilifa yëpp képp ku sant Diène am nga pas-pasu ñëw fi ngir mu mel ni war a mel kon alhamdulilah bi nga xamante ni sëriñ bi woote na ko jiital ci ñetti mbooloo yi nga xam mooy fondation bi ak Saliou Fall mi nga xamante ni moo jiite Daayiratu Salaam nga xam ni fi ne yegg na foo xamante ni man sama xel day dal lool ci la ma sëriñ Abdou doon wax naa ma da ngaa yàkkamte rek waaye mbooloo mu bari danañ la fa mos a fekk te daa mel ni nag kenn mosuñu fee fekk tey lañ ñu fiy doog a fekk ndax mbooloo mi nga xëy daje na fi rafet nañ ni kon yaakaar nañ ni bu déwee ne dana gën a yokk bu baax a baax kon ñoo ngi sant Serigne Sidi mii nga xamante ni tam moo ko jiite ndax moom kat jopp naa ni bu kàddoom jógul woon du mel nii ndax ñëpp a ngi doon diglu kàddu xalifa bi jóg ngir ci yéen dox kon mel na ni moom it fi ne fu mu yegg rek la dalan Sëñ Fallu ba taxan mu ñëw ci moom itam fi ne soobu na ci kon nag ñun amuñu aw yoon wu ñu jaar ak wu ñu bàyyi ñun Sëñ Issa rek lañ gëm yàlla mii ma tiim seere na ko ndax soxna si ñëpp war nañ cee mën a jàpp ndax Sëriñ Tuubaa ba mu ko fi woo di ko fi denc jàpp naa ni am na lu mu ko bëggal ca baatin loolu suñu yoon nekku ci waaye sari si moom noo ngi ci kon dañuy joxe kàddu gi mbooloo mi ñu war a wax li ñu war a wax te xam ne daal liggéey bi benn la képp ko xëye ñëw nga ngir soxna si mbaa nga ñëw ngir Sëñ Tuubaa mbaa nga ñëw ngir Sëñ Issa Diène na nga xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu min moom la ñëpp di wax sant nañ bu baax a baax ci doxin wi ak sa kàddu yi ak kilifa yi nga xamante ne si ñoom nga ko àndaloon boobu ba léegi moom daa mel ni li nga waxal ko sa bopp waxaaleel ko ñëpp ndax da nga fay nekkaloon ñëpp ba ñëpp fekk se la kon alhamdulilah rabbil alamin la nga xamante ne si moom la suñ borom bëggaloon te jaarale ko ci sëriñ Abdou Latif ba mu sant la ko yàlla na ko suñ borom ful barke borom Diène kon ñu jox sëriñ Cheikh moom sëriñ Youssou mu waaw sëriñ daa wax ni liggéey bi nga xamante ne si jot na fee egseegoon ci suñu loxo ñu leeral ko muy waa Daayiratu Salaam bi nga xamante ne si def nañ fere yi nga xamante ne si moom lañu waroon a jiital doog a agsi fii li ñu fi jëbal ci mbooloo mi li mu jëbal sëriñ Sidi agsi na ci 476 325 sëriñ Modou Diop Touba si xaw ga ak ñi mu àndal indi nañ fi ñeenti junni di 20 000 francs waa daayira Ndànd indi nañ fi 1 million ak ay xéewal yu yaatoo yaatu daayira Ndànd sëriñ Ibra Pen mook ñi nga xamante ne si ñoom la ko bokkal indi na fi 110 000 sëriñ Mor Awa Thiam bu Thiamène indi na fi 75 000 waaye ñenn lagan tund ñenn lagan ak ñi nga xamante ne ñoom la seqal liggéey ba yépp indi nañ fi 800 000 téeméeri junni ak juróom-benn fukk waa fédération
borom njenne bi nga xamante ne si moo nekk Italie indi nañ fi 150 000 loolu moo fi teewagoon ci wàllu liggéey bi kon ñu jox sëriñ Seex mu wéyal ba ci kanam nuy xamle ni nag liggéey bii nii sëriñ Sidi daa wax ni sëriñ bi daa wax ni li nga xamante ne si moom lañ séq ci liggéey bii muy kenn ku nekk jàpp ni yow yaa ko waroon a taxawee lii nan ko def ab soññee ba nga xamante ne si danañu ci bokk bàyyi xel nun ñëpp ba bu ëllëgee nu xam niñ koy waajale ak niñ koy fekk see ndaxte ñëpp ñoo ko war a taxaw waa Ndànd bi nga xamante ne si fàggu nañ xéewal yooyu ba noppi 100 000 lañ ko booleel moom lañ jébbale si dama juumoon waa Ndànd indi nañ fi 100 000 ak ay xéewal yu yaatu loolu la sëriñ bi daa wax ni ñu bokk bàyyiwaat xel ci liggéey bi bu baax a baax xam ni suñ mbira ginnaaw kat ka nga xamante ne si moom lañ fiy taxawal di ko defal bu fi nekkoon moom moo koy def si nun buñ ko fi nekkalee war nañ cee jàpp bu baax a baax def ko na nga xamante ne si am na yaakaar ne bu fi nekkoon dana ko defe noonu wala boog ñu jéem a mottali yéeneem ca wàllu googa ca niñ ko war a taxawee muy góor ak jigéen muy mag ak ndaw aji jegeñ ak aji sore ci dëkkuwaay ñëpp ñu ngi leen di soññi ci liggéey bii nii xam ni du liggéey boo xamante ne si kenn ko moo ko moom dañ koo bokk ak ñëpp tafas ko yéene bokk ak ñëpp tafas yéene kenn ku nekk suñ borom defal la ci sa yéene comme ni ko Baye Baara doon waxee léegi waaw ndax li mu wax seere nañ ko bu baax a baax a baax a baax yàgg na lool ci moom te metti waaw waaye lépp àndoon na ko ak ñi nga xamante ne si moom la ko war a àndal ba mu agsi fii sëriñ Sidi mi nga xamante ne si moo ko yore nag tey yaatal daa wax ni na ñëpp ñëw nu bokk ko taxaw ndax luñ bokk la nun ñëpp kon sëriñ Seex bismillah taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan ji jëlee nuyoo bi ci sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène mi xalifa maam Cheikh Issa Diène mu jaarale ko ci doomam sëriñ Sidi Diène ak sëriñ Cheikh Diène xalifa sëriñ Abdou Latif mi ngi ci biir ngànta tax génnut mu jottilu ay kàddu akum nuyoo ni nañ ci jiital sëñ Mouhamadul Mountakha xalifa général de Mouride di ñaan sa borom yàggal ko fi te wéral ko tan ànd ko ak moom nana nuyoo bu muy jox sëñ Mountakha nag ne mi ngi ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina mii nga xay yàlla moom la dogal mu doon kilifa ci jotaay bi ñu nekk di ko jaarale ci ki nga xay ñoo ko bokk te muy suñ kilifa ci lépp muy sëriñ Bassirou moom sëriñ Fallou Asta Dieye ginnaaw bu loolu jàlle nag sant nañ taalibe yëpp sant nañ daayira yëpp dañuy bañ a lim di juum ndax Laay Faal limoon na ko kenn ak kemtulaayal kartan nga indee sa alal noonu nga ñëwee ci biir daayira yooyu ak taalibe yi mi ngi jiital si ak seenu cant ak cantam moom ci boppam ci kilifa yi ngeen xay sëriñ saa kilifa yi mu bàyyi kenn ku nekk dugal na loxoom ci bés bi ñi mën a teewit yàlla dogal nañu teew ñi nga xay mënuñoo teewit teewal nañ leen ba buntu këri Seex Isaa jeex ndax boo limee juróom-ñett doomi sëñ Isaa ci góor toftal ci jigéen ñi day mel ni ñëpp boo xoolee seen njaboot a ngi fi damaa yor ngàntul lim di bàyyi ñoo xay ñoo war a jiitu wala ma jiital ñoo xay ñoo war a topp ci ginnaaw moo tax dama koy yamale rek foofu ci cant gi ak ngërëm bi sëriñ bi nee na mi ngi sant daayira yi rawatina ñi nga xay mooy daayiratu salaam bi nga xay ñoo jiite liggéey bi ak waa fondation bi ngir yàlla ak yonent bi ak Cheikh Issa di sant sëñ Baara Dieng mi nga xay moom la Cheikh Abdou Latif tegan mu nekk fi boole ko doom sëñ Fallou ba lii na fi ba tey ku ñu am lu la mën a warmaal ñu ne ci biir barab bi nag yàlla dogal na jitaay bii ñu toog sëriñ Bassirou moom sëriñ Naar moo fi nekk ci mag donte sunu doom la te nangu ko waaye yàlla moom la def kilifteef gi
ñu ngi ñaan ci barkeb Seex Isaa saa borom boole nu fi yàggal te dimbali nu ba taxawaay bii gën a rafet gën a yàgg ndax nun ñu fi dajekat amul lenn luñ fi luñ sos doo nga fi nekk njenn moom benn baat la genn kër la kenn ko moom lu fi waaye am moo tax muy Seex Isaa loola lañ fi fekk muy dox mus sa dagg ba tey jii yaakaar naa bu ma juumul bu dul daayut lu romb daaw sëñ Sidi Jenn magam ja teewoon na fi comme nii mu fi teewoon àndoon ko ak kilifa yëpp sëriñ Soye bu Jenn moom sëñ Mbàkke Mareema daf maa jot doon ay kàddu yoroon yéene bëgg na teew yàllaa te mu am gàllankoor waaye wax na ni yéene woon naa teew te daana teew nu bëgg nag nu waxtaan tuuti ci soxna si ngir sababus li ko fi indi liñ ci mag nettali tam doy ci nu man koo déglu waaye ma di leen xamal na kàddu yi sëñ si xàlli moom mat na sëkk ci sant leen ci gërëm leen ci ñaanal leen tey nag bu ñu santee gërëm nu te digal nu te jëfe ndigal li suñ xel war naa dal ndax moom dafa mu toog ma nga fa waaye li ma leer mooy fii nu toog dara ump ko fi gàllankoor yi saayir ak gàllankoor yi baatin daa bokkut nitu yàlla dëgg du am gàllankoor yi baatin gàllankoor yi saayir nag mën naa am waaye baatin bi moom fu waaye toog na toogin wu jépp bu jëkk jàpp ne mi ngi ci kanamu Cheikh Abdou Alim Diène soxna si nag li ko fi indi yàlla daa àtte Seexul Xadiim mi fi nekkan bañ ko fi indi ay xat-xat ak fitna ak fu wéet ak fu mu tumurankee moo tax ñu di ko fi indi mu nangu ko fus ko mu su yóbbu nag loolu tax ñu yóbbu ko fa nangu ngam koy nangu it xam la ko ci sun borom defal muy ndimbalum waa gox booba ak ndimbalum ña ko fay fekk mooy tax mu di ko nangu balaa si xib jéego jëm fa ko tubaab yi jëmalee daa xam la ko sun borom di fayee di ko fayee mbooloo mi moo tax mu di ko nangu ba bi mu fi ñëwee bi ñu ko fi indee li tubaab di wax résidence surveillée boobu moom lañ ko def toll na ay jamono dañoo seet ba fii lëndam lool naqari lool wéet lool mitti lool ñu natt barab yëpp xam ni bi barab mooy barab bi nga xay moo gën a màndargawu ci jafe-jafe yooyu ñu ko yéene ñu andi ko fi fekk na booba dañoo xamul ni sunu borom defal na ko loo xay fépp foo xay fa la jëm sunu borom ko fay jiitu nangul ko ba yàlla dogal lam fa yéene jaam yi bëgg ko faa jaamu borom sunu borom dana ko fa defal bi mu fi nekkee ab diir sëñ Isaa di ko fi fekk mag ñi di ko fi fekk yaakaar naa am na archive yu ñu bind ku dem ca pénc ma di nga ko gis am na ñoo xëy dañ doon wari fos ñii dañ doon dox ñii dañ doon wari loo lu ne waaye war na ko fekk sëñ bi muy barab bu naqaree ñëw ba wax nañ ne ku fi Musaa di ñëw sax da ngay ñaan autorisation ñu defal autorisation nga wax kan ngay àndal ak lan ngay dox ak kañ nga fi ñëw ak kañ ngay dëpp buñ la defalee kayit nga doog fee mën a fekk ku tedd ki fekk na booba ñoom seen xalaat yëpp mooy fitnaal ko ak sonal ko ak wéetal ko te fekk na booba moom juboo naag boroomam ci fii di barabu jaamukaay yàlla boo xëy dafa faj ay aajo wéttali ko sun borom mi nga xam moom rek mooy wéttalam ba daraam du gàllankooru sàmm fi jëfi taalibe yi di leen jàppale ba liñ bëgg ci seen borom ñu am ko bi natt bi daataa jeex mu wax sëriñ Isaa ne ko na ma soxna si seet si sëñ bi ñëw ñaari yoon fi moom mu ne ko ana soxna sa mu ne ko ma nga fa mu ne ko Isaa de yaa ngi bëgg a xër soxna sa waxal naa la na ñëw taam nga fi yaari yoon te ñëwut dama bëgg boo demee mu ñëw fekk na boobu Seex Isaa xam ne moom bu soxna si ñëwee day wàcc xam nga nit ak doomam ak xaw gëm cay def loola diis ci moom waaye ndigalit Sëñ Tuubaa musu ko yeme ak dara ndax boobu bakkanu boppam sax bu ko laajeen mu jox ko foofu la toll woon ba mu demee mu waajal soxna si defar aw nag ñu muusal ko daaj ay kees yi dénk li may wax mag mu wóorama ko nit li waxi rajo ak i télévision da dul def diwoo ma wax biñ ko defee ñu wut papier aluminium jiital ci xéewal yi defar ko bu mu egg ñu wut weneen nag boole ci na woo mag ma ko wax nee na bi ndee ba génn dëkk bi daa rëcc ci dëpp delsi bi mu delsee dañ koo dañ tal mu cuur ki ñu topp ci mu fuñ taxaw mu taxaw buñ jógee mu jóg mooy jiitu ñu topp ci nay ba mu egsi ci barab bii di Thiène Jolof biñ egsee ñu yëglu sëñ bi yëg leen dalal leen bi saa borom defee ab dogalam la sëñ bëggan ci moom mu def ko denc ko fi keroog ba mu wàccee ñu denc ko Seex Isaa nga ndànd ak njaboot gi daa wut aw nag defar lu cere lay di sàkk sarax ca ndànd
bi mu koy def waajuru sëñ Basiru Jenn doomam dawul lekk ñamu dëj kooko nee na ma soxna Fët Fall ba ñuy togg dani moom du xiiwlu ci xéewal gi ñu ne ko lu tax doo ci xiiwlu mu ni xiiwal gi de damay xeeñ ñamu dëj ñu ne sëñ bi de ñu fii de kenn déewu fi yàlla àtt na sëñ bee def ay xéewalam ku bëgg xiiwlu mun leen man daal li nga xay moo may xeeñ ci ñamu dëj ba du ma ko xiiwloo moo may xeeñ ci ñam yi ba tax du ma ko xiiwloo bi demee wax ko si Issa mu ne day jigéen ju ndaw rek jigéen moom bu am na fa bu fa tolloo noonu lay demee waaye fekk na boobu soxna si xam nay sëñ bi xam nay soxna si wàcc na ba mu di ko defal tawféex foofu kon nag barab boo xay noonu lañ ko sancee noonu lañ fi ñëwee looloo nu fi indi loolu fi indi ku fi indi woon nga xay faatu si rek ko indi woon ku fay ñëw yow war ngaa set wicc booy ñëw te booy dellu kasaalika naka noonu la ca topp 70 jëm kaw sëñ Moussa Gueye ak soxna Maguette Jolof sëñ Bas mi xam na ko ñoo fa bokk nekk maamam moo ma dalal alxuraan jàngal ba ma tollu suuratul jinni 74 la soxna Maguette Jolof nelaw 15 jours la rawaatee ak sëñ Moussa Gueye mi ko doon jàngal mu nelaw sëñ soxna Maguette Jolof moom bu Moussa ñëw sëñ Baara da ko daa jox wata la ko jiitu wata amul woon bu ko joxee oto ñu wut ay yóbbal dañ daa yàgg ci yoon wi lool mu boole ko ak Baye Assane Fall ca Baxdaat ak Baye Mandaw Jang am na ci yoon woo dem na ak Baye Njëga Guèye ñu koy sëñ Matar Guèye ca Càlle ca Daaru Salaam ñoo daa ànd ak moom ndax boobu ponkal mu am doole te amu fit te ñeme moom lañ lay booleel booy ñëw fii ndax barab bi looloo ko sosoon ndax ba fi sëñ Tubaay nekk yu mel noonu xewoon na fi bari na ñu ko daa gàttanu si lañ daa indi du ak si ay addu kalpe fi noonu gaa aar barab bi ànd ak tubaab bi boo yore dara dañ koy nangu fudd la looloo fi amoon kon barab bi yàgg naa am ay jafe-jafe ba yàgg sëñ bi woo sëñ Issa mu ñëw mu ni ko fii ma nekk day tumuranke gi daa métti lool gone yi ma fi xamale dañoo tumuranke lool ndaman sama jëmm taxut waaye dama bëggan nga wutal ma loolu ñuy wax léewanu kaala mburu nga wutal ma ko ndax gone yi man ci xiwul ndax xiif bi metti na ba ñu ngi dem sëñ Issa ñaari fuur la fi defoon France la ko commandé benn baa ngi fi seera la mi ngi ci biir dëkk bi ko dem fekk ko fa ñu commandé ko France ñu indi ko defar ko mu doon ay móol yoo xay móol yu xonq la mu nër ca jàkka jooje am na ku ma wax ni jàkka jooje lañ def fii ñaari kër la fi Sëñ Tuubaa amoon ñu koy wax Daaru Rahmaan ak Daaru Xuddoos fenn fu nekk dafa na fa lakkaay mburu ba léegi ku jógee fii ca Sant Faal boo demee foofu wur ba di nga fa mën a am mburu moo xiwloo te yooyee jamono nag ngeen di xool ba ko sëñ Issa def ak jamono booba fa jamono toll te sëñ Issa mus a génn réew mi Pastef ba mu am ak xel ma ak yéene ji ak jàpp-jàpp ji ak fa France nekk ak këyit yi koy lijjanti ca lépp sëñ bi jaralan ko mu def ko ngir yàlla ak Serigne Touba ba loola sutti soxna Maguette Jolof bu musaa ñëw fii dañu yor aw xepp yor jësi bu ñu doxee lu matub kilomètre mbaa lu ko jigee gor ab car las ko ngir buñ ko deful buñ dëppaatee du ñu xam yoon wi noonu la ñuy def ba agsi bu fi musaa jógee man saa bopp xiwlu naa ci daakaandey we rek la fi daa jëlee akum soow ak njóornde ak dàqare looloo fi aman bi mu fi njëkkee ñëw barab bi dafa raaf kenn xamatu ko góorug pël ga leen waroon barab bi xaman naa tur yi daa ko fàtte sëñ Assane Fall nit na ma ko dañoo dikk mun leen gas leen fi ñu gas jana bi génn mun leen gas leen fi ñu gas fi jana bi génn mun leen diggante ñaari jana yi fi lañ ko denc ñu jege na laat ko def fi sëngal soxna Maguette nee na at mu ñëwee bu ne sëngal ba day rab ba dañ koy yeesalaat nga xay maam day mujj dañoo fab seng ya di ko muur ci barab bi waaw dañ ko ci muur ba ko njennee màggal kenn màggalu ko ñoo ko fi njëkk a màggal waaye lépp nag ci ndigal sëñ Touba taxan ñu di ko def kon buñ koy def ba yàlla baaxee na noonu nu dem ba man fee ñëw man fee indi sunuy alal man fee teewal suñuy jëmm na suñ xel dal te lépp lu waay man mu di ko ci def ndax kat fii ku ne xam ne ñëw gi jafe na nekk waay bi jafe na liñ fi jariñoo yombut waxi kese du ko def ñun ñëpp nañ maase góorgóorlu ci fab suñ alal di ko ci def ngir soxna si kat moo waral ñu am sëñ bi bu doon a soxna sa sëñ bi du am ginnaaw soxna see tax sëñ bi am nag te lu waay am sëñ Issa jaral na la joxe ko lu waay am na la waajuru sëñ Issa jaral joxe ko kon lépp lu ci waay def riir teew na
te liy firnde ji bu may wax ci diggante Cheikh Issa ak sëñ Touba sëñ Abdou Samad Mbacke egsi moom sëñ Modou Fati Xari di soxna doomi soxna Mbène Diène di magi sëñ Abdou Latif di sëtub Cheikh Issa kon li may wax wér na am na seere kon sëñ Abdou Samad yow seere nga ci li may wax yaa fi nekkal sëñ Touba dikk bokk ci noonu di suñ doomi bàjjan bu neexee may la mbubb bu la neexee waxala suñ biir bu rëy waaye loolu téewul na ngay suñ kilifa loolu moom nangu nañ ko ngir sëñ Touba kon nag dalal nga sunum xel kon nag Serigne Cheikh Halim nee na nañ maase ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla fi indoon sëñ Touba de du xéewal yi ñuy lekk du wata yi ñuy war du méebal yi du kër gu rëy gi ñu fi def jaamu yàlla ak liggéey rek jëmin suñ borom moo ko fi indi woon kon rikki waaye nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla ca di ko teg ci sunna liggéeyal yàlla bu wéree wér jiital suñuy ñaq teg ci suñ alal ak suñuy jëmm ak suñuy njaboot suñ ko defee daanu jariñu ba ca topp mooy nañ nangoo doon ay taalibe bi woy ci ndigal bàyyi ak tere ndax ndigal fi indi sëñ Touba ci ndigalu yàlla sunu borom. waaw li ma doon wax kon dama ëppaleen waaye delloo si nañ ma ndax damaa waxante tàgguwuma tey nag damaa am ndigal dañoo wax ni yéen mbooloo mi sëñ Abdou Samad mi dañoo bëgg ngeen xàmme ko bu baax loolu lañ ma wax sëriñ Abdou Samad nit ku baax la am bokk yu baax yàlla dogal mu ñëw yem ci jitaay bi bokk ci ak nun yem ci képp waxan naa ko xanaa daa ci jaaraat soxna Mbène Diène mu ko meññ mook sëñ Abdou Latif ak sëñ Cheikh Abdou Alim ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk soxna Fët Sarr ak Cheikh Issa Diène muy seen mag yàlla àtte mu xam loolu ci bis bi ñëw indi alalam ànd ak i taalibeem ak i bokkam ñëw teew fi comme nun tamana na toog bu nu dajalee lañ am ñu jox ko ca lañ man waaye defu ko daa xam ne noo ci bokk yam mu dikk ànd ak nun couleur jitaay bi nag ndax bu ñëwul woon jitaay bi dana am lu des ginnaaw surtout sëñ Issa la teew fi nag ñoo ngi sant yàlla bu baax di ko sant di ko gërëm ci biir sëtub sëñ Issa boobu it ñu ngi ciy nuyuwaale seeti Cheikh Issa yëpp di ci jiital soxna Oumy Diène Baye Fall ca Touba Fall jàpp naa ni fi mu ne seeti Cheikh Issa yi moo ci mag di ci teg Serigne Sidi Xay bu ma ko waxee yóbbaale naa ñu ci des ñëpp ñoom ñaar ñoo mag ci sët yi fi mu ne kon nag nuyoo boobu ñu nuyu sët yi ñu ngi koy jaarale ci sa loxo di ko jot di ca ñooña di nuyu Serigne Abdou Salaam mi nga xay mooy jëwri nii Serigne Cheikh Alim Diène moo nekk suñ kanam ne suñ ginnaaw di nuyu bijjanti ci lépp fu sëñ Cheikh war na toog sayir mu toogal nu fa fu mu war a dem ci baatin mu demal nu fa yebal na fi doomam sëñ Lamine ak sëñ Yuusu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba kër ga daj noonu mu ko defee ni la kër yëpp defee xam naa de bu ma ko limee li may bañ day am waaye loolu ndigal lañ ma jox ci gàttal juróom-ñetti kër yi Cheikh Issa yi ñëpp teew nañ fi ku teewul teewal nañ la fi doom yu jigéen yi ñëpp teew na fi ku teewul teewal nañ la fi kon bu loolu jàllee noonu lañ ma ko sante woon xam naa fi ma tolloon mu eggale ko ginnaaw dañ noo topp te yaakaar ñu daa am lu ñu amal solo lool ginnaaw jaamu yàlla ak liggéey nun sëñ Touba lan yaakaar àdduna ak àllaaxira ca jaare ko Cheikh Issa sëñ Issa nag danoo doy sëkk nu doyloo ko fii doyloo ko fa nu jëm nu gëm ko te yemaluñ ko dara te ni mu doyee fii doy nu fa la jëm nañ weere ne ëllëg ak tey jii la yemale sunu dara du suut lépp moo koy taxaw te dara du manqué lii firnde ji mooy dafa am ñaari xese rek laay nettali xam naa nii xool netti ci dongo yi ñu góorgóorlu déglu ko benn bi mooy liggéey bu ko gën a na ñor moom Seexul Xaddim te itteel ko muy jaamu yàlla di julli muy jumaa Cheikh Issa la ko tegoon ci loxo muy njëriñ mu bokk ak taalibe yi keroog mu ko julli ci sëñ Issa ko yóbbu ci otoom ba dugal ko fa ñuy jullee ba mu nu pee ñu delluwaat ko ca kër ga xat damut kon loolu ab jàngat la bi ci desit mooy ñu góorgóorlu ci nangoo liggéey te di ko jox sëñ bi tey jaamu yàlla te yàlla tax kon noonu yaakaar sëñ Issa doy na sëkk tamaak ñooñu kat dañoo feesan dell nañ gëm sëñ Issa nañ ko wóolu nañ ko yaakaar nañ ko topp te nañ ko doyloo buñ ko defee suñ dara du suut sëñ Cheikh Abdou Alim nee na ku fi ñëw yàlla na yàlla faj sa aajo dellowaat la fa nga jële woon dara bañ a sikk ci yow dara bañ a sikk ca la nga war
te it xiiwal yi ngeen fi indi ak wërsëg yi yàlla na ko saa borom ful ba lu fi waay indi ren yàlla na yées sa asakay déwén ci barkeb Cheikh Issa te ni mu ko ñaanee noonu lay amee. ñu nit ma bëgg nu maase ñaanal ko yàlla saa borom dolli ko ak wér te yàggal ko fi mook ay rakkam ak i taalibeem ak i dongaam ñoom yàgg fi suñu kanam ndax seenu yàgg fi suñu kanam mooy suñu njëriñ. wax ji nag rafetoon na jotoon na matan na maamatul saa wax rafetul waaye nag yàllaa ma ko nattoo kon nag noo ngi leen di jéggulu jigéen yéen ñëwoon ci waañ wi fàttewuñ leen góor ñëwoon ci waañ wi fàttewuñ leen ñoroon wate yi di ko indi fàttewuñ leen média bi nga xëy ñooy tax ñuy wax ni di ko jotul nit ñi fàttewuñ leen borom rajo yi noonu sëfër si doon ko nit ñi di indi noonu bàyyiwuñu kenn kilifa yi dinañ teew nag waxaale wuñ leen kon nag sëñ bi nee na sant ak ngërëm ñeel na leen bu ñu nuppee nag ku am ay yitte yoo xëy dalaa gëtan ginnaaw nga yewi ko waaye ndigal li mooy ñu fanaan jàng xasaayit fàttali konte màggal guddi gi ba mu egg bu ñu xëyee kenn ku nekk mën a ñibbi sëñ bi nee na bu ñu waxee ba ñaan ba noppi itam yéen dëyër yi nga xëy yéen a fi des moom mi ngi fi yéen ak moom ngeen bokk fi des eggali guddi gi sëñ ba seewit sëñ bi noonu nañ la jottali cant ndax sa maama sos na li ngay tuut tànk noo bokkoon ne ca daara ji li may wax fekkoon nga ko maa la fi tuunu asmak tuuti waaye noo fa bokkoon nekk li may wax yow xam nga lépp dëgg la sa maam ko aman jom la sëñ Issa ko jur tuddee ko soxna Aram Ndiaye Diop koo dégg Jolof ci njenne looloo ko waral soxna Màggat Jolof mi ñu tuddee woon sëñ soxna sii moo tax ñu naa Jolof loola war mu féete woon ko doon ko màggal te mat ko sëg kon bu loolu amee yàlla dogal ñu di ko topp ba nëga ni yow it bàyyiwoo ànd ko say waajur soxna Bintu Gueye gis naa ko mënut dara waaye ñëw na soxna Oumy ay tànkama ko téye ñëw ànd ak waa njenne gépp sëñ Cheikh Alim ne na yëg na ko mi ngi lay sant di la gërëm te lay ñaanal sa taxawaay boobu sa borom dëgëral ko te jaarale ko say waajur nga bàyyi tàmbali ko sëñ Abdou Jenn ak sëñ Bàkki Jenn may sa kilifa bàyyiwul kenn sëñ Baara ja ngi na sa xel dal sëñ bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal ndax nit du dara bëgg ko te am ko daa yombut te yow la nga doon wut bëgg nga ko wut nga ko am nga ko kon nag santal yàlla bu baax yow kenn wër laa sant kenn wër laa gënal kenn wër laa gërëm yaa war a sant sëñ bi sant nit ñi te gërëm leen ndax nit sos na mbir ba tàyyi bëgg mu dox te doxut yow nag bi la yàlla dimbalee sëñ bi sasul la mbir nga di ko dox mu dox ba egg fu mu egg yow da ngaa xamut waaye nit ñi yàlla dogal na yaa leen ameeluk cant sëriñ bi yaa ko ameeluk cant sëñ moom ñaan la ameel mi ngi lay ñaanal sëñ Bas daf ma wax ni ma barab bii muy sëñ Basum sëñ Naar dañoo toog ba yàgg nee na fa sëñ Ablaat ne appal ñëw fa ne ko man de damaa gis ci Jolof titre foncier boo xëy turu sëñ Touba ca nekk te dégguma ngeen yëngut sëñ Ablaat ni ko titre foncier bu fu mu nekk mu xibaar ko ni ko fii la nekk mu ne ko ndax mën nga maa yët kayit ya mu ne ko déedéet waaye mën naa koo jëlee photocopie gi la photocopie sëñ Ablaat ni ko demal def ko mu dikk photocopie titre foncier bi dem yët ko sëñ Ablaat topp toolu ko dikk dolli ci 2 kilomètres dikk toppatoo ko di ba mu wér mu yëkkati ko teg ko ci loxol sëñ Mbàkke Madina ni ko toppatoo ko ndax fu sa maam nekkan boo fa nekkee mu doy mooy lu ci nekk comme noonu ay gone lañ te dañuy fortaat damaa yéene ñëpp ku ne xam ca la ngay dox dara làmbatu bi dafa bari te xam-xam yi néew te lu waaye di yëngu leen war koo xam loolay sababu sëñ Cheikh du suñ kilifa ci barab bi ak sëñ Fallou Assadie ngir maam Thierno ak Cheikh Issa ndax ñetteelu doomi Cheikh Issa kat muy sëñ Mbàkke Jenn di maam yi sëñ Bas mii maam Thierno Ibra Faty la ko sëñ Issa tudd ñu bari xamuñu ko seen wëllëre ak seenu ànd am na ci loolu du waxee rajo waaye yàlla boole ne ni boole seen ñaari waajur yu fii kon nag ñoo ngi leen di nuyu di leen gërëm bu ma joxee micro bi sëñ Sidi mu jox ko sëñ Abdou Samad bu amee lu muy dolli baax na sunu taali bi bu ko amul bu ñaan la ñu dékk suñu loxo mu ñaanal nu ngir jëmmi Serigne Touba ñu wéyal liggéey bi waaye yiwuñ kenn nag ngir jotaay bi tas ndax des na wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. leen di nuyu bu baax a baax. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. sëriñ bi fi mu daaneele kàddoom. nee na sëriñ bii fi mu daaneele kàddoom. daanaka ñaan rek doy na ci. nee na daanaka ñaan rek doy na ci. maa ngi leen di xamal ne. sëriñ bi nee na mi ngi leen di xamal ne. bëgg naa lool ci fekke gi ma fekke jataay bi. nee na bëgg na lool ci fekke gi mu fekke jataay bi. li nga wax léegi ci sëriñ Basiru. nee na li nga wax léegi ci sëriñ Basiru. ak way jur ya. ak way jur ya. nii mu ko waxee de laa ko déggee. nee na nii nga ko waxee rek la ko déggee. yokkuloo ci wàññiwoo ci. nee na yokkuloo ci wàññiwoo ci.
lool. nee na kàddu gi nag maanu na lool. kuy wax ci ku toll ne Cheikh Issa nag. nee na kuy wax nag ci ku toll ne Cheikh Issa. sa kàddu daa war a maanu. sa kàddu daa war a maanu. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. sëriñ bi nee na mi ngi dellu di nuyu mbooloo mi yëpp. ñi mu bokkal Cheikh Issa ñëpp. nee na ñi mu bokkal Cheikh Issa ñëpp góor ak jigéen. sëñ Basiru mii moom sëñ Naar. nee na sëriñ Basiru mii moom sëñ Naar. nuyoo bu baax a baax. sëriñ bi nee na mi ngi lay beral ab nuyoo. sa toogaay bi jekk na lool. nee na sa toogaay bi jekk na lool. nii nag. nii nag. laa ko daan waxtaanee ak sëñ Abdou Latif. nee na nii nag la ko daan waxtaanee ak sëriñ Abdou Latif. mu di ma xamal loo xam ne. nee na mu di ko xamal loo xam ne. yërmaande tax mu daan ma ko xamal. yërmaane tax mu ko daan xamal. waaye xam naa ne du samay at. waaye xamoon na ne du ay atam. kon ñu ngi ñaanal bu baax a baax. nee na kon nag mi ngi ñaanal bu baax a baax. ki nga xam ne nii gannaaw Serigne Baara. ki nga xam ne gannaaw sëriñ Baara. ak Serigne Abdou Latif. ak sëriñ Abdou Latif. moom la fi yàlla teg. moom la fi yàlla teg. muy sëñ Cheikh Abdou Halim. sëñ Cheikh Halim rek baax na. muy sëñ Cheikh Halim rek. yàlla yàggal ko fi lool. nee na yàlla na ko fi yàlla yàggal. yaram ba yàlla na ci yàlla sóob kattanam. nee na yaram wa nag yàlla na ci yàlla suuf kàttanam. ba mu gën fee yàgg lool. ba mu gën fee yàgg lool. borom xam-xam la boo xam ne. nee na boroom xam-xam la boo xam ne. toogutoon di fa gub dënnam. toogutoon di fëgg ab dënnam. naan sama juddu. naan sama juddu. daa jàngi. daa jàngi. balu doomi soxna war a xam mu xam ko. balu doomi soxna war a xam mu xam ko. ñëw làqutu ci gannaaw ay magam. ñëw làqatu ci ay gannaaw ay magam. bari na gone yoo xam ne xamuñu ko sax. bari na gone yoo xam ne sax xamuñu ko. waaye bis ne tey bi ko yàlla defee muy Cheikh Issa. waaye bés nekk tey bi ko yàlla defee muy Cheikh Issa. li yàlla teg ci loxoom. li yàlla teg ci loxoom. yàlla de ku xereñ la. yàlla nag ko xarañ la. am na daraja joo xam ne. ndax am na daraja joo xam ne. bu ko joxoon bu ko tegoon ci loxo yi kuy bàkku. bu ko tegoon ci loxol kuy bàkku. kenn du dëkk ak moom. kenn du dëkk ak moom. sëñ Cheikh de du bàkku. waaye sëñ Cheikh de du bàkku. yàlla ko fi yàlla yàggal. yàlla na ko fi yàlla yàggal. kon ñoo bokkal ñenn ñëpp. kon nag ñi mu bokkal ñenn ñëpp. maa ngi leen di xamal ne. mi ngi leen di xamal ne. am waaja te xamoo ne moom la. am waaja te xamoo ni moom la. ñàkk koo ama ko gën de. ñàkk koo ama ko gën de. ku toll ni Cheikh Issa ku ko am. nee na ku toll ne Cheikh Issa ku ko am. ngay xam mooy kan. dangay xam moom mooy kan. bu dee xam nga diis na ci yow it. bu dee xam nga diis na ci yow it. saa boo xëyee nga teg sab tànk rek fas ko yéenee xam. saa boo xëyee nga teg sab tànk fas ko yéenee xam. misaal yi bari na lool te yomb. nee na misaal yi nag bari na lool te yomb. booy laaj misaal laajal sa bopp. booy laaj misaal laajal sa bopp. lu tax. lu tax. ba ñu tegee xeer wa ca jumaay njaareem ba noppi. lu tax ba ñu tegee xeer wa ca jumaay njaareem ba noppi. Sëriñ Tuubaa yëkkati turel ba. Sëriñ Tuubaa yëkkati turel ba. ne Issa sab liggéeye ngoogu. ne Issa sab liggéeye ngi noonu. ndax booba keneen dafa nekkul. ndax booba keneen dafa nekkul. wala Issa kay moo doy sëñ Tuubaa. wala Issa mooy doy Sëriñ Tuubaa. loolu rek doy na màndarga. loolu rek doy na màndarga. ak yeneen. ak yeneen. ak yeneen. ak yeneen. ak yeneen. kenn mënta wax. Cheikh Issa mooy ki nga xam ne. Cheikh Issa nag mooy ki nga xam ne. li yàlla def ci moom. li yàlla def ci moom. kuy xaar ñu wax la ko. kuy xaar ñu wax la ko. doo ko xam. doo ko xam. ndax du luñ mën a wax. ndax nag du luñ mën a wax. waaye ngeen xam ne. waaye ngeen xam ne. Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa. rek. moom rek. moo mat ab sëriñ. moo mat ab sëriñ. Cheikh Issa. Cheikh Issa. Cheikh Issa. Cheikh Issa. Sëriñ Tuubaa rek moo ko. Sëñ Tuubaa rek a ko am. bala may ànd ak taalibe yi nag di yàq jataay bi. nee na bala muy ànd ak taalibe yi nag di defar jataay bi. kon nañ tàllal loxo yi rek. kon nag nañu tàllal loxo yi rek. njabootu Cheikh Issa mii nga xam ne luñ ñaan yàlla def ko. njabootu Cheikh Issa gii nga xam ne luñ ñaan yàlla def ko. ñu ñaan rek ci seen maam. ñu ñaan rek seen maam. bërëb bii. bërëb bii. li ci sëñ Baara bëggoon. li ci sëriñ Baara bëggoon. sëriñ Latif bëggoon ko ci. sëriñ Abdou Latif bëggoon ko ci. Baye Xalim bëgg ko ci. Baye Xanim bëgg ko ci. yàlla na ko ci def. yàlla na ko ci def. waaye nag taalibe bu fi teew. waaye nag taalibe bu fi teew. ak noo mën a bokkee Cheikh Issa. ak noo mën a bokke ci Cheikh Issa. lay sa yitte yaa ko xam. lay sa yitte yaa ko xam. yàlla na ko yàlla saafara. yàlla na ko yàlla saafara. ci barke Cheikh ci barkeb Cheikh Issa. Issa. aja bismillah ñu tàllal loxo yi sëñ ñaan. amiin. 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 amiin amiin. jërëjëf Mbacke yàgg fi te ànd ak wér.
nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi sàpp si mam